maa ngi taxaw fii ci Mbour ci plage bi ak tiis ak naqar gu mag gu amul fu ñu ko mën a xayma. li xew fii musiba la te musiba mënu ko weesu ndax bu ñu waxee ne am na gaal gu am lu mat juróom-ñett fukki nit ñu génnee ci ñeent kese ñoo xamante ne ñu ngi dund boobu ba tey ñu ropp ci lu mat fanweer ak juróom-ñaar ñeneen ñi gisuñu ko jéeye ci réew musiba mënul weesu loolu. ñii def lii nag di jël ndaw ñi ci seen naqar ak seen ñàkk liggéey gu ñu nekkee ñenn ñi sax am fi liggéey waaye ñu di leen gëmloo ne feneen moo gën ba tax ñuy jël alal guñ ciy dàq rek tax ñu jël ndaw ñooñu di leen yóbbu ci di leen yóbbu ci géej gi pour yóbbu leen Espagne wala feneen ñooñu gouvernement bi dina ko jëflante ak ñoom ba mu mat sëkk. te dinañ taral daan yi te dinañ leen rëbb ba fépp fu ñu mënte nag ñu fekk leen fa ndax lii mënta wéy. kon li xew metti na ci njaboot gi ñàkk seeni njaboot waaye seeni doom waaye metti na tamit ci askanu Sénégal yépp ndax lii di xew ndaw ñi di mbabb ñoom ñëpp di dem bitim réew yooyu ñu dem il faut que ñu xam ne que ay malaaka tabaxuñ ko ay jinne tabaxuñ ko ay doomu aadama yi nekkoon ci jafe-jafe gëm ne seen réew dafa waroon soppeeku ñu toog di ko liggéey rek ko liggéey ba mu mel noonu ba ñoom ñu bëgg faa dem ci condition yi ñu fa bëgg a demee. gouvernement bi yàggul dara boole na gendarmerie ak police armée sax boole nañ ko ci lu ëpp weer ñu ngi doon dàqante di patrouiller ci plage yi ba tere nañu lu mat juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ñoo xamante ne dañu doon waaj a dem ñu téye leen. kon gannaaw solution yooyu ngi ñuy ut pour tere nit ñi dem ñu ngi tamit uti pexe pour jox ndaw ñi liggéey waaye dëgg gi tamit mooy du ñuy dem ñëpp amul liggéey am na ñoo xamante ne am na ci luñ jàpp waaye xëy na dañoo bëgg lu gën a bari ba tax ñuy jël risque yi. ñu bëggoon leen wax ne àdduna dara xëyul sotti te njaboot yi nga xamante ne ñooy teg pression seeni doom nañu xam ne que pression sa njaboot lu baax la ci waajur bu koy teg ci njabootam waaye na doon pression positive maanaam di ko ñaax mu gën a góorgóorlu mu gën a am jom waaye jom ji ko toogloo fii muy liggéey li ko yàlla wërsëgale mu téye ci loolu. pas teg ko pression ba moom dootul xejjati Sénégal ba dem wala dee wala des fii gën nekk ñaari alternative yi mu am loolu mënti doon pexe. kon na Sénégalais yépp xam ne lii xew fii solution yu gouvernement bi ñëw doore egsi di mettre en place mënul xëy rek ñëpp amandoo liggéey ci ndànk-ndànk la ñuy saafara problème yi ñu fi fekk ba ku ne xam ne Sénégal ñu ngi koy liggéey te ku ne war a jàpp ne tamit sa loxo dañ ko ci war a dugal. kon dina am idiir ndax lépp xëyul sotti te ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi gis ay nit ñuy waajal a dem buñ ko yeggee nañu xam ne seen responsabilité la parce que dafa mel ne rek nga gis nit muy dem di xaru ji doo ko seetaan da ngay def lépp pour mu bañ a xaru wala pour mu bañ a sotti nañ ko jàppaleen ko balaa muy dee ngay dégg.